xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Sanu Dione di ancien député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñi nga xam ne dañuy daal di wax que ne sëgëm kii di Farba Ngom dafa daal di feebar nañ ko daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi si li ni mel kii di Sanu Dione ne lu leer ba am moom mooy que ne expertise médicale biñ amaloon ci jëmmu Farba Ngom dafa daal di prouver que ne kookee dafa daal di feebar waaye tamit ne contre expertise biñ amalaatoon tamit ci Farba Ngom dafa prouver waatoon que ne Farba Ngom dafa daal di feebar waaye ne loolee warta sabab benn yoon kii di Farba Ngom ñu war koo bàyyi mu dem daal di ñibbi te ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi waa régime président Macky Sall dañ ko téye woon daal di koy tëj ci kaso bi te ne li ni mel sababoon na Ousmane Sonko tàmbale woon di amal grève de la faim ci biir kaso bi ne ba mu tàmbalee grève de la faim ci biir kaso bi daa demoon ba wér-gu-yaramam daal di lompoñ te ne ba wér-gu-yaramam lompoñee kenn génnee ko woon mu dem daal di ñibbi waaye ne dañ ko yóbbu woon pavillon spécial nee nag Farba Ngom sëgam wér-gu-yaramam dem na ba daal di lompoñ ne lu war yoonu réewu Sénégal moom mooy mu daal di koy hospitaliser daal di saytu wér-gu-yaramam daal di koy defal soins yi nga xam ne moom méngoog feebaram bi waaye ne buñ fajee feebar yooyee ba mu noppi nee nañ jëlaat kii di Farba Ngom daal di koy delloowaat ci kaso bi ndax ne ëpp naa bàyyi koo xam ne ay milliards la daal di jël te xaalis boobee Sénégal yëpp daal di koy bokk nga daal di koy tëj ay quelques mois daal di koy libéré te ci waxtu boobee ci réewu Sénégal am na ñoo xam ne ginaar lañ daal di sàcc ñu tëj leen lu tolloog 5 ans ci bopp réew mi ne buñ bàyyi ko kay di Farba Ngom injustice la yoonu réewu Sénégal na ma daal di amal te ne li ni mel dina daal di métti lool Sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.